والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. وكي نقول للجنوب بالنسيان أجمل ñaan ci yàlla mu boole nu nangul yàlla moomu nga xam ne mooy suñu lépp ñun dunu ci moom dunu dara ci moom lu dul ay jaam rekk lañ ci suñu borom moom muy suñu buur moo nu bind moo nu yore moo nu moom suñu ëllëg ci loxoom la nekk moo nuy tuyaabool ci suñu jëf yu baax yi ñuy def waaye moo ñuy jéggal suñu bàkkaar yi ak suñu njuumte yi ñuy togg kooku ak mbaaxam kenn si gis ak waaye nag noonu mu taxawoo foofu munu féete dafa am lu nu ci war lu yomb loo xam ne moo nu ko sant te nee na nu nu ko defee rek nan ci boole yéenu ji rafet dana mott li la ca des muy dañ ko war a jaamu dana war a jaamu yàlla taqwallaahi bi nit yi diine di ubbee seeni kàddu ak xutaba yeeg ñëpp ñuy wax ci diine taqwallaahi danañu fay ko yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum ittaqullaaha waf'alul xayra bari na lool ci seeni kàddu mbokk yi taqwallaahi mooy fexe ba xam ndigal yàlla yi nga natt ci sa bopp waaye nga fexe ba xam tere yàlla yi nga bàkku te di ko gën di sori loolu mooy taqwallaahi nit ko firee ci wala ragal yàlla moytu yàlla wattandiku yàlla waggar yàlla mooy taqwallaahi yàlla dañ ko war a waggar na xam ne nag koo waggar war a jur ko naqari boo ko xalaat sax ba di ko def koo waggar boo sant dara nga di ci tàyyeel wala nga di ko yeexe waggar baatu wolof la bu riche boo xam ne boo waggar suñu borom dañ ko war a waggar loolu mooy dañ ko war a ragal dañoo war a teewlu màggal dañ ko war a dund dañ ko war a topp ci li mu nuy sant waaye di ko déglu ci yim ñuy tere moom nag baaxuwut di wàcc ñu di ko gis waaye day yónni ci ñun ay nit yónni na ci doomu aadama yi ci kaw suuf nit ñu baree lu néew ñette di ay ndaw yu ñu wax loo mat nañ ñetti téeméer ak fukk ñett waaye ñoom ñëpp nag kenn nag moo tënk seenu risaalaat kenn ko tënk ñu koy wooye Sayyiduna Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi mbokk yi Sayyiduna Muhammad baayam tuddu ko noonu du yaayam du nijaayam du mel mbokkam yàlla ci boppam moo ko tudde Muhammadun mooy ku ñu sant ci kaw suuf sant ko ci kaw asamaan sant ko ci barab yépp kooku mooy Sayyiduna Muhammad moom dana yàlla doyloo yónni ko ci moom koo fi dégg mu naan yàlla nee na am jooja bala moo nekk luñ mën a topp da koo jële ci waxi Sayyiduna Muhammad wax moom dong moom la yàlla woo bu fam ko sopp mu wax ak moom lu kenn yëgu jox ko loo xam ne ci ñun lañ ko jël ci ñun la ko jël muy jaamu yàlla yi ñuy def mbokk yi jaamu yàlla yi ñuy xeeb jaamu yàlla yi ñuy def ba noppi yëguñu la ñu ngi koy def yàlla mi ñu bind moo na ko sant moo toog ba mu soob ko mu sant na ko benn par benn am ci yoo xam ne da koo yóbbanti waaye am na ci genn boo xam ne dafa wax Seydina moom ba fa mu nekk mu jox ko ko muy julli muy lu am solo muy xeej ji jaamu yàlla yi mbokk yi Seydina Muhammad moomu luñ ko delloo jukkal doyu loolu moo tax yàlla ci boppam sant ko ci kanam ay saxaabaam sant ko ci kanam ay ab kuréelam maanaam péyéem suñu borom yàlla sant na Seydina Muhammad ci kanam ay péyéem waaye sant na ko ci teewaayu saxaaba yépp waaye digal nu it du ñu ko sant salaatu ala nabi du lenn du sant yonente bi bàkk delloo ko njukkal yàlla nee na danaa ko def ñi ma nekkal sama pays bi ñuy samay ndaw sant naa leen yéen ñëpp sant naa leen inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yawmi din mbokk yi si na moom la ko yàlla sant la mu ko jox mu jëm si ñun la ca gën a rëy mooy alquran téere bi yàlla bii nga xam ne lépp a ngi ci
lépp ba lépp dajaloo ñu ngi ci alxuraan. alxuraan bàyyiwul dara loo ci gisul yaa ko xamut waaye mi ngi ci biir. loolu moo tax ñu ñëkk ñi nañ ko déggee woon dañuy dem ba yàgg ñu xam ne nii kat nii ñu ko déggee woon que lii war nañ ko cay yokk. mbooleem science ba science daj lépp lu ñu lépp loo xam ne ay découverte la ci science wala nga ci alxuraan da nga koo fekk mu wax ko bu yàgg. la ci gën a yéeme mooy biiru jigéen na ca suñ borom di doxale ak lam fay def di ko fa jëmbat di fa màggat ba mu war a génn mu génn. loolu li ci alxuraan wax képp la scientifique yépp dëggal. kon alxuraan moom yu mbokk yi war nañ di ko nemmeeku alxuraan lu ñu ko jàng doyul. am na nag ñoo xam ne dana ko jàng waaye jàng rek la ñuy def yoon am na it ñoo xam ne duñ ko far jàng yeneen la ñuy jàng waaye mbokk yi alxuraan wari su ko wan gannaaw da ngaa war di ko jàng waaye waroo ko jàngee te da ngaa war a jéem a dégg aaya yi li muy wax waaye waroo ko jàng dégg aaya yi da nga ko war a jàng digg ko ba noppi di ko jëfe la ca liy diglee nga def ko te sax te la ca liy tere nga bàyyi ko te di ko gën di sori. loolu moo ñu war suñu diggante ak alxuraan nga xam ne moom alxuraan li mu boole moom comme suñu giiru dund la ki ko mokkal mën na ne mokkal naa ko nangami at waaye dégg gi mënoo ko def ci at de dégg gi giiru dund la rawatina jëfe gi. alxuraan moom boobu dara bari ki damaa dégg benn mbokk ñu woo ko ci benn télé di ko wax di mu koy def waxtaan ci wàll gi di liggéey kooku li muy liggéey mooy maanaam day ñaasaate ñaas noonu la ko war ko daan wax ñu di ko wax léegi tatouage kooku day liggéeyee ñaasaate day ñaas nit ñu di ko fekk boo ñëwee boo bëggee ñaasal la ci sa loxo wala ci sa gannaaw wala ci sa dënn wala sa jë wala sa lex foo bëgg rek mu ñaasal la nga fekk ñaasal la melokaan wa nga wax mu def na ko ñu tatouage ba ñuy waxtaan ba ci biir ne ko ndax xam nga ndax lii dagan na ci diine wala déet mu ne leen diine terewul ndax kenn mënuma woon ca alxuraan laaya bi wax ci affaire tatouage loolu la wax moom nee na gisul nee na moom dana jàng alxuraan tradition bi la yor waaye gisul ci benn laaya bi wax ci tatouage mbokk yi kooku nee na alxuraan am na mu waxul fa mu juumee mooy du spécialité du wàllam du domaine am kon warutoon wax noonu publiquement loolu nag nitu diine mënu koo dégg kuy wax ci diine mënu koo dégg te àddu ci àddu ci ngir gindi mbokk yi di ko dégg mbokk yi tatouage ak lépp lu nuroog moom dafa xaraam ci diine mënta dagal tatouage ak lépp lu nuroog moom dafa xaraam ci diine sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu boo demee suuratu Nisaa ay téeméer ak ñaar fukk 120 yàlla nga fay nettali nax yi mu seytaane di lalal ak ndëgg sërëx yi muy tegal yàlla nee na seytaane day digg na ne danaa dem ci sa jaam yi danaa leen réeral danaa fexe bañ nekk ñoo xam ne seeni mébét ci àdduna du jeex ñu bari mébét dañuy doon danaa fexe ba li ngay santaane ña ëpp duñ ko xam ña ko xam duñ ko mën a jëfe ñoo ko jëfe duñ sellal seen yéene maanaam mooy moom daal dana fexe ba li yàlla bëgg ci ñun du am na mu waxee woon suñu borom ne ko danaa aadama nii nga tax nga toroxal ma danaa fayu ci ay sëtam loolu nag seytaane mosute jóg yàlla nag mi ngi yee nee na lii la seytaane wax la attaxidanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna aazana al an'am wala amurannahum fala yuxayyiruna xalqa allahi wa man yattaxidi shaytaana waliyan min dunillahi faqad xasira xusraana mubina yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum shaytaanu illa xurura mbokk yi lim na fa ay baat yu bari yoo xam ne suñu ràññee xol yépp saytaane moo ñu ci dugal moo ñu ci xiir waaye
bi mu waxee ne danaa leen réeral wala udillannahum wala umanniyahum danaa fexe ba seeni mébét fi mu ne nii loo bëgg lu mu réeréer boo ko amee bëgg leneen dootoo bëgg loola li nga xas bëgg ba boo ko xasee am bu duggee sa loxo nga yilif ko dootoo ko gis da nga naan ak xanaa du lii rek laa doon rayee saa bopp loolu mooy bari mébét yàlla def na ci ñun bakkan yoo xam ne du suur du rek suñu xel du dal adduna rek lu waaye am lu mu bari gisatoo ko yaa ngay bëgg lu ko ëpp ku ne rek la ëpp da ngay xool kon foofu seytaane réussir na fi quelque part boole ko rek danaa fexe ba ñu topp seen bakkan ci lépp mbokk yi maa ngi dellu fa ma tàmbali yow gis nga tatouage wala nit ñi ma ko waxee woon léegi ci wolof li tax mën nga dagal suñu borom dafa tere kuy soppi mbindi suñu borom bi taxyiiru xalqillah yàlla da koy tere maanaam ci pexey seytaane la bokk yàlla moo ne seytaane nee na dana fexe ba lu ma def ngeen am nu ngeen ci sikkal damay defe ba jekk ngeen ñëw ne lii baaxul am na ñoo xam ne li ma defee seeni lex bëgguñu ko am na ñoo xam ne fa ma teg seen bakkan ba neexu leen am na ñoo xam ne ku ne ñu bari ci doomu aadama yi am na seeni cër yoo xam ne neexu leen bu ñu sañoon cër bi mel nii loolu du soppi maanaam loolu du contre yàlla ci ay ci ab dogalam yàlla nii la ko bëggee nga ne man de bëgg yu ma kii nii laa ko bëggee kon ki nga xam ne day ñaasaate ñaas bu yàggoon ci liñ mën a tuddee ñurum ceddoloo réew yi Afrique yu bari am na ci réew yoo xam ne dañoo am ay ñaas famille bii ñaas sàngam lañ am famille bee ñaas sàngam waaye ñaas suñu araami mooy mbokk yi suñu yaram yii yàlla dafa tere nit di ci jam ab puso loolu da yàlla da koo tere bu fekkee jam nga kenn ab puso buñ ko yëgee dañoo war a natt jam-jam ba xam nu mu toll ñu jam la fa nga ko jam boo màttee kenn ci bakkanam wala ci noppam sa bëñ marqué fa dañoo war a seet fa nga ko màtt ñu màtt la fa ba marqué na marqué fee naka noonu boo reyee bakkan boo demee loxo wala nga daggub loxo wala nga felli bakkan wala nopp bépp sikk boo def ci yaramu nit diine lislaam nee na nay seet fa nga ko def natt ko ba xayma ko ba xam nu mu toll ñu fay ko ci sa yaram loolu mooy xisaas ci sharia moom la ñuy wax xisaas du sax loolu baat bi alxuraan ba ne xisaas dañ koy def bu fekkee blessé ngi nit ci yaramam ak ci cër bu mën a doon dañ ko war a xool ba xam ne blessure ba toll ñu def la lu toll noonu léegi nag kon bu fekkee ne famille sàngam bëgg nañ aw ñaas woo xam ne seen famille koy moom sharia nangul na leen ko nee na leen mën naa nekk de waaye nag bu mu gaañ ci der bi dara bu mu ko bënn bu mu ko xoos na nekk rek loo xam ne day yem ci kaw bu la neexee nga raxas te it la nga fay def bu mu doon jëmm joo xam ne day nuru ak njabar wala muy nuru affaire bokkaale ak yàlla wala mu nekk loo xam ne maanaam dafa nekk lu ñu sell maanaam muxaddasat yi lislaam daa am ay muxaddasat maanaam turu yàlla kenn suñu koo rëdd ci sa jëw wala sa xel sab lex nga ne ko ci bind lool ndax turu yàlla min muxaddasatil islam bokk na ci yi màgg ci lislaam bëgguñu kenn di ko toroxal rëdd ko ci yaram di ko tatuwe fenn toroxal ko la kon ki nga xam ne li nga xam ne maye nañ ko mooy bu mu bënn yaram la bu mu ko xuri bu mu sikkal dara ca yaram la waaye bu mu doon it loo xam ne du image bu lislaam rafetul ci misaal kii jël na ab bi gu fóotal bind ci yaramam jigéen ju def yaramu neen loolu image la boo xam ne lislaam ubbi bu la neexee nga def ca bopp muus wala ak fleur wala leneen bu mu weesu der bi bu mu bënn yaram bu mu ko xusi bu ko bënnee wala nga xusi ko rek tatouage nag am na ci yoo xam ne boo ko dee bu noppi góom lay am ñu di ko faj kon kooku bënn na yaramu nit doonte borooma ko sant lam def moom mi bënnulul yaramam def na lu bon
ka toog fay bi bën na laata nit ñi seeni yaram def na lu bon loolu moo tax Seydina Muhammad ne laana allahu alwaasila wal mustawsila wal waasima wal mustawsima waasila mooy ki jokkulu kawaram ki jënd kawaram bëgg ñu jokkal ko ci kawaram fasal ko ci yàlla rëbb na ki koy defal ak ka ko koy defal alwaasima mooy ki nga xam ne day deflu ay image ak photo ci yaramam mooy tatouage ñoom ñaar yëpp yàlla rëbb na leen boo demee kon ca la aaya bay wax ak la hadis bi wax lépp luy amal ci aw yaram ab gaañ-gaañ dafay aram ci islam ba xanaa lu koy faj am na boroom xel mu gudd bu moo xam ne waaw nit bu ñu koy jongal duñ dagg yaramam waaye jongal nga wax jongal am na lu muy yokk nit ki ndax lislaam moo ne loolu ñu dagg sobel dañ ko war a dagg te bu ñu ko daggee dañ ko taxaw ba mu wér waaye li ngay bañ moo loo def rek ngir dalaa neex wala ngeen nga def ko ngir wut taal loolu moo tax même suñ jur yii ñu yor ci suñ kër yi mbokk yi sa xar may teg sa kër nga yow amoo droit ci di ko wutal ay mandarga yoo xam ne da nga ko koy xàmmee loolu ñi nga xam ne dañoo amee xar yu bari suñu mbokk pël yi ku ci am gétt faaw da nga wut sa emblème mu bopp loo xam ne ci tëgg ba ngay dem mu defaral la boo ñëwee nga di ko teg ci fourne ba mu boy ba boy nga teg ko ci jur gi mu def ko mandarga am na loo sañ ci jur gi sañ nga koo lekk bu la neex bu dee jur guy sëf sañ nga koo sëf bu la neexee nga war ko waaye mbokk yi mbugal ko sañoo koo mbugal gi boo ko defee rek tooñ nga suñu borom jur am nga bàkkaar te loolu ñun ñuy wax yàlla xiir lu ñuy waxe foofa jullit bi nag daa war lépp lu muy def bala moo jëm ca loola na soli loo ne ci sariya xool ca loola loo ne ci sariya mbokk yi boo ko solee loo xool rek mu waxal la sariya wax nga defee noonu waaye di téem bi def rek wala ngay toppandoo danaa ko waxaat yow muy yarub jur sa kër am nga kóoy loo xam ne yaa ngi ko def ci biir xarit jigéen ñi waaye dangaa bëgg fekk bés kóoy ñëri te gis nga ne topp na ci xarit jigéen yi bu tëluta lekk amoo droit ci tàpp ko amoo ci droit ndax yàlla mi ko bind yàlla mi bind xar moo def mu góor mi nii def mu jigéen mi nii ngir xare yi di yokk xare fi ñoom maam bàyyi woon ku ne xam na ne xar yëpp dee nañ waaye ba léegi xar a ngi fi am kon yàlla mi bëgg xar di am moo fexe ba def ci xar mu góor mu jigéen mécanisme boo xam ne mooy tax xar yi yokk yow nag nga ne man de dama koy dindi ak mbokk di tàpp ñu mettee tàpp bu ñuy tàpp ak jur ñaari seexe ya la ñuy dem dagg morso bi génn ñaari doom yi sànni ko ci àll daal di koy fat bu mu wér mu desee mbuusi kese ngir rek nga bëgg mu am yaram boo koy jaay ndax prix bi gën a bari man ngaa am na nga bëgg de waaye bàkkaar baa nga fekk la xam yàlla mi bind xar bind nu moo nu sañ loo moo nu may sañ-sañ ñu sañ koo lekk moo ñu may sañ-sañ ñu sañ a jëfandikoo jur yi bu dee fas ak mbaam wala nag wala gëléem ñu leen di sëf di leen war di leen bayloo waaye yàlla mayul kenn ci ñun droit ngay tàngal ak wañ di leen ko teg kenn amul droit ku ko def ku ne am nga bàkkaar loolu jar a xam ko taxyiiru xalqillaahi soppi bindub yàlla wala ngay mbugal mbindeefum yàlla ne yow loolu kenn sañu ko ku ko def danga ko def sa bakkan te bàkkaar baa ngi lay xam kon mbokk yi yii dafa bari ci suñuy pratique yi ñuy def noonu yii da cee bari yoo xam ne àq rek lañ koy jël tuyaaba amu ca benn njariñ bu ñu mën a wax amu ci àq rek lañ koy jël kon yàlla nu yàlla boo def ñu boole dëggal topp tey suñu diine ñu gën koy gëstu te suñu loneti sariya bañ nañu sori mbokk yi ku bëgg a mucc sa loneti sariya bu mu la sori lépp lu ñëw lu yees rek solo la nag di doo koo xool mu wax la ca sariya wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim alhamdulillah
wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala. mbokk yi jullit mooy koo xam ne day fonk diine. fonk sa diine boo ko defee doo dugg ci dara di fàtte diine, ndax diine bawul dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu lépp, lu nekk jàngal nañu nan koy def. wanag ba nga xam ne bu fa dem da ngay tëju sax jàngal nañu nan fay dugge nan fay nekke ak bu ñuy génn kii jàng loolu bawul dara. booy nelaw da ngay nelaw wax na la wet bi ngay tëddee la ngay léemu, boo yewoo ci guddi gi te nelawaat wax na la ya ngay jàng, boo yeewoo wax na la da ngay def kon moom bawul dara. julli dëgg la mooy ki nga xam ne day jox noppam bu baax bi Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. lépp lu muy dugg rek na xam lan la ca alxuraan jàngale, bu ko gisut na seet lan mooy sunna ca loola, loolu ki ko def suñ sëriñ su baax si nga xam ne ñoom doon naw ñoom doon doyloo foofu la nekk. wóor na mu ne li ñu am ci cër ci yàlla, topp yàlla, bëgg yàlla, yàlla jaral leen lu nekk ci lañ ko am. kon ñun woowu yoon lan nu woon sañ nañ caa jaar, bu ko defee wépp yaram muy dund na dem xar nay gënee jur bu mën a doon, ñun doomu aadama sañu caa def lu koy gaañ. loolu yàlla mayuñu lim nu may ñu jëfandikoo ko ngir suñu dund gën a naat, waaye sañoo jël ak weñ di ko tàng di ko teg ci xar wala di ko teg ci fas wala di ko teg ci nag ngir rek sa bakkan